maa ngi doon wax ne intellectuel yu mag yi ñoom nga tàmbali woon di lim ne ñoom nee nañ non kon beneen intellectuel bu fi taxaw ne nee nañ oui à cette loi beneen intellectuel bu taxaw naan non kon yéen du ngeen ko déglu du noonu. waaw beneen bi reporté bi ñuy wax. ne dañ ko reporté amul. ndax loi bi yóbbooguñ ko assemblée bañ koy reporté. loi bi le 22 décembre bii lañ ko war a yóbbu muy àllarbay tey ji bu dellu see la loi bi war a dem ci assemblée nationale. buy dem nag xalifa yi ñoo ko yóbbu. buy dem ak jàmm. xalifa yee ko yóbbu ñu jiite association islamique yi ànd sàmm jikko yi lu mat juróom fukki kuréel yu topp ñi ñu liggéeyal direct ak yeneen yu ni toll yi ñu liggéeyal indirect ñun ñëpp ña jiite kuréel ya ñooy def délégation dem yóbbu ko ci taabalu assemblée nationale. loi baa ngi nii député yi nga gis nii dinañ ñu fa xaar. muy Mamadou Lamine Diallo. Cheikh Bamba Dièye. Aliou Souaré. Moustapha Guirassy. démb am na député bu ci dolleeku waaw muy ndaw si dama fàttee ci turam. moom itam Maam Jaara ñooñu ci ñeneen ñu ngi koy xaar biir assemblée la bokk. mook Sonko ñeneen ñi. dañ ne bu ñëwee biir assemblée danañ ko voté. mais ñii ñooy porté pour yóbbu ko. mais ñii bëreeguñu de oustaz. waaw ñaata député moo am assemblée. mais député xam nga moo mën a yóbbu loi assemblée. waaw l'essentiel li am rek mooy am ñu ko porté pour yóbbu ko. ok mais député. Makhtar Sarr lu liggéeyam fi mu yem. mooy ànd sàmm jikko yi fi seen liggéeyam. d'accord suñ liggéey mooy li ma la doon wax nii. xam nga maa ngi doon tuddal permis. ki yor sa carte d'identité fii génnee ko bu bees bi. dafa am amul amul genre. dafa am leneen lu grave lu ci nekk luñ bàyyiwul xel. waaw carte d'identité yi gis ma ci genre man xam nga gisuma ko ci de xëy na peut-être ci geneen ko wet waaye man de sama carte d'identité bi nag wax dëgg yàlla gis ma ci genre de moom. an sa turu yaay ak sa turu papa. oustaz génne na kii carte d'identité boobu daa mel ne néew ci de. waaw boobu de waaw xam naa ne fii de moom néew fi te xam naa ne wax nga dëgg de fii de. permis yaa ngi nii. waaw bii de. waa kay merci beaucoup soo se génne na permis. soo se génne na permis. waaw bii de turu ndey ak baay moom gisuma ko ci de xam naa. soo se ci mujj yi la am. gis nga lii bi ko ànd sàmm ji koy coowee. ci lañ soog di indiwaat masculin bi mais genre moo doon nekk ci permis. Bon. ok mais indiwaat nañ masculin. yu mujj yi. ok. pour wan la ne mbir yi nekkul lu ñuy xeeb dañu war a taxaw ñun sénégalais bañ xam ne ñun ñoo moom réew mi. waaw léegi carte d'identité yi amul suñ turu ndey ak suñ turu baay. xam nga bokk na ci li koy indi. waaye newu ci lu tax. ok góor jigéen yi. ak jigéen góor yi dañoo toll ci war a adopté doom. ndax góor xam na ne mënul wasin. déedéet loolu moom mënta ne. bi mu xamee ne mënul wasin. léegi ñi ngi ci defar waajal ay banque sperme. yoo xam ne dañ fa waaw Sénégal ñi ngi ci projet yooyu. nga xam ne nii góor mooy dem jënd ndox moomu noonu la dem dénk ko jigéen pare am doom adopté ko moom góor jigéen bi ñaari góor yi. léegi bu ñu adopté ñaari góor yooyu noonu le xale boobu ëllëg dafa war a am carte d'identité bi nga am. te moom sénégalais la ne yow. te la fait que ñu ne Maxtaar ak Maodo ko jur ma tudd ñun ñaar ñi fi nekk. ñoom ñoo ko jur loolu dafay traumatiser xale boobu dañ koy beddi te dañu wax ne waruñoo beddi wante. kon léegi nañ indi carte d'identité boo xam ne doomu góor jigéen bi bu ñëwee. duñ gis ndeyam ak duñ gis ñaari baayam yooyu jur ko. ak ñaari ndeyam yooyu jur ko mais dañuy gis ak turam kese. léegi loolu yéeme na di. léegi beneen problème bi taxaw mooy oustaz seen loi bi jamono yi ngeen koy introduire aussi ñu nga jëm ci ay élections. est-ce que ragalu leen également kilifa en tout cas ci wàllu politique yi nga xam ne yéen a ngi leen di jege duñu am jotu torop taxaw ci seen loi bi ndax ñoom dañoo war a uti ay électeurs pour seeni campagne. loi bi daal moom. A ou B dafay jàll. waaw moo dafay jàll. Sénégal déggu li ma la wax. lii Serigne Babacar Sy Mansour dafa signé. yemu ci mais mu bind ay papier lu man ñaari xët. la bind ci loxo boppam. ne dafa bëgg loi bi ñu voté ko ba dafa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Serigne Mountakha noonu la def. dafa signé ba noppi moom bind ñaari xët. ne lii ànd sàmm jikko yi nii ñaari page. ne dafa bëgg ñu voté ñu criminaliser ngóor jigéen. xalif ba bu Medina Gunaas noonu la ko defee. xalifa bu Yoof noonu la ko defee. bu Njaasaan bu Canaba jamaatu Ibadu Rahman Alfalaax Ris Alwaxda Daarul Istiqaama association imam yi élèves yi étudiants yi waa santé bi. gis ngeen la 23 mai ba ci jàngu bi sax ba ci jàngu bi. gis nga 23 mai bi ñu wootee fii sénégalais kenn desul ñëpp génn. ñooñu nga xam ne ñoom ñoo taxaw ñoo ñëpp ñooñu ñooy Sénégal. léegi bu état bi neen déet du ko voté.
du ne déet la ñuy déglu fi mu toll nii ñun bëgguñoo dégg ay waxu déet. ah déet bu ngeen yóbbu assemblée. majorité bi ne déedéet. loi bi du jàll xam nga man éventualité yëpp mën naa ne. xam nga li nga wax ni normalement. dañuy natt quoi lii war a am. mais tey bu ñu demee gars yi daal di dig non assemblée ne non loi bi du jàll. lu plan B bi duñ ko yekk dañ koy togg boobaa ñun ñu ngi ci plan A bi moo ñor plan A bi mooy day jàll. B bi nag après loolu mooy yéen ak ñu naan plan A bi bu A lañ toll togg nañ ko ba mu ñor dañ ko war a. waaye léegi A bu jàllul nag. B bi duñ ko waxagum ci pénc. mais oustaz tamit dañu nekk ci réew bu organisé par force tamit amul ci réew bu organisé tamit bu am démocratie. léegi bu jàllul. dañuy xam ne kon réew mi nañ ko tas ku nekk jël sa wàll. Sénégal moomatuñ ko lobbyee ko moom. xam nga Cheikh Yérim bu ma ko déggee mu naan xaw ma boycott économique. mais wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha. maanaam. yàlla mu ne luy dukkat ci kaw suuf maa yor wërsëgam. wa ka ay min dabbatin laa taxmilu rizqaha allahu yarzuqaha wa iyaakum wa huwa samiul alim. yàlla nee na maa yor ñëpp. maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin. mais est ce que li nga lépp si daay yor dafay jeex li yàlla yor moo dul jeex. absolument mais est ce que yow wa ma min dabbatin fi ardi woo ngay jàng noonu. est ce que yow ni nga ko jàngee jàppee ko noonu gëmee ko noonu en tant que musulman ñenn ñi ñoom seen psychologie wala seen fikra noonu lañ ko bëgg. man en tant que musulman di way gëm. waaw yow mooy majorité ci réew mi yow moom boole waalewul catholique bi di way gëm. nekk ci réew mi Sénégal gépp ay way gëm lañu. dañu war a gëm ne tubaab bi yorunu te waxunu dëgg bu fekkoon ñoonu yor ceeb bi yokku nii diw gi yokku nii mburu mi 125. ana ñu ñoom fu ñu ne ñëpp a ngi jàmbat crise économique ñu naan ñu boycott économique. kon yoruñu mais yàlla moo nu yor Sénégal réew mu am gaz am pétrole ñoom ñooñu soxla ñun mais soxla wuñu leen li des mooy ñu gérer ñun sunu ressources yi nu am. géej gaa ngi nii di génne ay milliards pétrole bi gaz bi zircon bi fer bi lépp a ngi Sénégal tubaab bi ñoom ñoo soxla ñoom ñoo war a ñëw di dungu sunu ginnaaw mais Sénégal bu ñu voté loi bi boycott économique day am. soi-disant intellectuels yooyu nañ ñu dimbale intellectuels yu mag yi nee nañ wii ñoom sëriñ Mountakha ñoom la ñuy déglu sëñ Babacar Sy Mansour mais dégluwuñu ay Cheikh Yérim Seck. macha allah jërëjëf oustaz malheureusement duñu mën a profité assez de waxtaan bi et na ma ko waxee ca njëlbeen oustaz Matar Sarr bokk na ci suñu ay soppe parce qu'il a révolutionné également li nga xam ne mooy wàllu oustaz moom ak ñoom mbokk yi ñoom oustaz Mbacké Sylla ak ñoom ñi ñu àndal yëpp ñu jëm ay ñoom oustaz Maodo Faye yóbbu leen retraite noonu par force donc xam nga ñoom tamit dañuy ci par force la ñuy dox donc benn instant mooy loolu mais oustaz kontaan nañ bëgg nañ nga ne donc reporté wuñu introduction loi bi kañ la date bi normalement ci semaine prochaine. àllarba tey bi bu dellu see la 22. ok ànd sàmm jikko yi ak mbooleem xalifa yi wala ndaw yi nu yabal. danañu jógee ci benn bërëb ci Ndakaaru luñ citeegum bërëb bi. gouvernement bi ñu ngi koy waxaale nañ ñu waajal utal ñu escorte ay motard lañ soxla. waaw ay motard yu jógee fi ñu ne escorte nu ndax dañu nekk ñu responsable nag. quand même woote wu ñu biir Ndakaaru pëccëxoo monde daje fa. mënoon nañ bu ñu wootee monde ñëw. mais mbirum ci ay kilifa lañ jëm ay kilifa ñoo leen di yóbbul loi bi. ay député gàttandu leen ngeen. ay député gàttandu leen ñu organiser ko ñu jël loi bi teg ko ci seen loxo danañ gis bu boobaa ay nit ñu responsable. yor seen i drapeau ki seen i pancarte drapeau Sénégal. taxaw wan leen ne ñun sénégalais ñoo ngi nii. lii ci sunu penc ñoo ko bëggul. désordre bii amoon nga xam ne fu ñu jàppee góor jigéen dóor ci mbedd mi lañ bëgg mu jeex. te li koy jeexal bokk na ci mooy góor jigéen buñ jàpp ñu xam ne yoon mi ngi ci réew mi dana ko teg la war ba keneen du ko xalaatati. lii lañ bëgg mu am ci réew mi. d'accord kon baax na kon leer na. dégg nañ la. jërëjëf ti oustaz Matar ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm oustaz di am mbégte saa bu ñu lay seetaan ak di la déglu daa bëri soppe nag ci réseaux sociaux yi maanaam li ma doon waxal Mbacké Sylla oustaz 2.0 dafa xew te ci ngeen bokk ñu ngi leen ci sant leen ci gërëm internet yi bëgg nañ jërëjëf yaa oustaz. jërëjëf Nicolas jërëjëf oustaz Maodo bu subaa daanu fi dalal Mamadou Sy Tounkara bu 2STV fas yéene waxtaan ak moom lu bëree kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm jaajëf à l'équipe technique l'équipe digitale salut à tous et à demain. Merci. ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi